أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم naafila 6 guddik juróom-benneel gi ci weeru koor sopp nañ ku ci julli ñaari raka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon jàng xul huwallaahu ahad fukki yoon ak ñaar maanaam 12 fois mel na ni ku julli ca maqaamu ibrahim junni raka mel na ni it ku saraxe junni dërëm xaj junni yoon te des na ko jéggal bàkkaaram yépp te mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi yépp bokk ku ci bëgg yeneen ni leeral dangay dellu ci Xurratu Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke page 142 143